Mais boy, yow may wax ci jéem yow dama faale. waaye sa waay xam yow maa ngi fekk ci biir pour nga war a affaire nañ ci lycée waxoo ma dara ba pare nekk fii di am looy teg quand même. nga gaañu ah. waaye xam saa bu laa sama tànk bu laa sama tànk. ma xool. non bu laa sama tànk. gaañu woo. non bu laa sama tànk. koy ma xool. bu laa sama tànk. bu dee hôpital fii ba pare. mais kam yow hôpital. yow nga war naa wax ne ma waxoo dóor bi moo gën a normal waaye am ay fooy. mooy wuy ma nan dem hôpital. du ma hôpital. nan dem hôpital. allez fi ñu naan ndox. ndox lan. ndox vraiment. da ngaa amal. waaw fii ndox amu fi nan dem ci kër gi. booy ndox amul fii fooy jëm nii. waaye. Magal. yow la ndox nga ko doon. ndox rek ndox bu amul doon beneen affaire yi doon kii ma dugg fii ni ko laaj bi affaire yi ñu ko utilisé léegi jaaree rek soxor come on man kii nga sama soxor rek. Thank you.